Bilal Diatta maire bu Kër Massar Sud nga yaakaar ni ameeloo askanu Sénégal ay leeral la yaakaar naa ni war ngaa génn leeral de ndax monsieur le maire yow danga xëy dal di yëkkati marchand ambulant yi nga xam ne ñoo nekkoon ci sab gox ca marché Kër Massar ba foofu noonu nga féete nit ñi di coow rawatina marchand ambulant yooyu dégg naa ñu ñaan la ne le dañoo bëgg nga may leen ba tabaski ñu doog a jóg yow nga dig leen ñaari dig yoo xam ne samay nopp ak sa géññim yow yaa leen wax ne da nga leen waajal barab boo xam ne da nga ko defar ba mu jekk daal di fay def ay làmp ngir ñu toog fa ñoom daan seen doole ba tabaski gi weesu bu fa tabaski gi weesoo nag ñu doog a jóg ñoom muy benn ñaareel bi yow yaa leen wax ma dégg ne seen président na indi ñëpp marchand ambulant yëpp yi ñu yëkkati ci sa mairie sa bureau kenn ku ci ne nga jox ko 75 000 fukki junni ak juróom man sax jàllale naa xibaar bi fii léegi nag yow marchand ambulant yooyu nga ko siqaloon ñoom ñoo weddi say wax ba mu set ndax nee nañ place boobu nga wax ne da nga leen koy jagleel amul benn ñaareel ba 75 000 ya nga wax ne da nga leen koy jox it joxoo leen tus lii dong dafa doyoon sëkk ak barke yow monsieur le maire Bilal Diatta nga génn wax ak askanu Sénégal ci nii nga siqal ak li nga leen dikk fu mujj waxuñu nag ne marchand ambulant yi ñu ngi ci yoon wax dëgg yàlla ndax fañ lal waruñu koo lal waaye nag yow yaa jël say promesse say dige dig leen ko te kenn seexalu la lem te loolu ñoom ci seen jëm bopp weddi nañ ko ndax am na wala amut yow wax nga ñoom ñu wax bala ñoo am kenn ku ñu gëm yow nee nga xam nga président marchand ambulant ya foofu defal conférence de presse yi ñaar ngeen toog nga wax li ngay wax moom mu fekkee ay ndawam fekkee ñu xam kan moo nekk ci dëgg ndax kat gis nga Sénégal njiit yoo xam ni dañuy dig seen askan ci kanamu caméra yi su caméra yi fayee ñu dem def la leen neex loolu moom dafiy jeex dakk fi nag waaw loolu dafiy jeex de moom kay looy dige lu ne nekk loo man waaye dige ba pare nag daal di dem toog sa bureau moom bàyyi askan wi ci galère loolu day jeex moom loolu moom jullikaata la fi mu ne ba tax na yow ci sa jëm bopp sax waxoon nga ni da nga def conférence de presse pour leeral kon monsieur maire xaw ma monsieur le maire la ñu wax xaw ma génnal def conférence de presse leeral ndax yoreel nga askanu Sénégal ay leeral ci ñaari dig yi nga digoon marchand ambulant yi fuñ ca toll ak ñoom weddi giñ la weddi